صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. ginnaaw bi ñu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci ab yonentam sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu wala nga jàkkaarloo ak sunu jëmmu ci nuyoob lislaam bi ñu sunu borom tànn tahiyatan min indillahi mubarakatan tayiba, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. di jiital ci nuyoo boobu nag kilifa ak jataay bii ñu nekk di sunu kilifa di sunu wayjur di sëriñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Chouaïb subhaanahu wa taala mu gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér amiin yaa rabbal aalamiin ba yéene ñu am ci lislaam ci biir Cheikhul Khadim bii sunu borom kàttanal ko mu àggale ko fa kawe njortam. amiin bak Sëñ Tuubaa. di la delloo nuyoo Serigne May, di rafetlu bu baax it nag jataay bi ci ni mu tëddee. junj nga ko léegi yi ci daje bari na. lenn lu ci nekk ñi ngi yaakaar sunu borom defal ñu ci aw yiw. ni nga ko waxee ñi ngi ci sunu ñaareelu tey ci at mu bees mi ñu nekk ci atum lislaam. waaye ñu ngi ci guddig ajuma di guddi gu bari ay ngëneel. waaye nag nekk ci fànn yoo xam ne ñi ngi séentu bisu fàttaliku ak ñaan ci jàmbaar joo xam ne jàmbaari lislaam la ju ñëpp ràññee. loolu it du la ama solo. muy fàttaliku jëmmi sëriñ Abdul Xaadir Mbacké. muy jëmm joo xam ne niñ koy faral di waxee rek waxtaan ci moom mooy waxtaan ci mbooleem njabootu Serigne Touba gi. ndax ñoom ñëpp benn lañ. waaye nag ni nga xam ne noonu lañ baaxoo fàttali ko jëmm ci jataay yu mel nii mooy ñu tënk rek ci ne moom kenn la ci doomi Serigne Touba yi moom Serigne Abdul Xaadir. waaye juróom bu jigéen nag mooy soxna Aminta Kanni Bousso. soxna Aminta bokk ak ku ñuy wax sëñ Masamba Kanni ak sëñ Mbacké Kanni. sëñ Bousso bi di seen waajur. Serigne Bousso bi bokk ak soxna Jaara mi waajuru Cheikhul Khadim ndey ak baay. kon mën nañu wax ne Serigne Abdul Xaadir ñaari wetam yëpp dara génn ci Cheikhul Khadim. Mbacké doon nag doon doomi Cheikhul Khadim jagleeg sunu borom la. cër la boo xam ne yàllaa koy cëral ko soob. waaye nag Serigne Abdul Xaadir dafa bokk ci njaboot googu
waaye sëriñ bi jaarale ko fi nga xam ne fi lañ baaxoo jaarale doomi soxna ni ko sëñ may tënki ci as sunni as suufi al warian loolu ay jaaruwaay la am na cër bu ko sunu borom fàggul njëkk muy feeñ jamono waaye bi mu feeñee jamono it nag ñu fàggul ko cër boo xam ne dañ koo jaarale ci ay jaaruwaay te mooy jàngal ko alquran li nga xam ne moo war a jiitu ci ab julit yar ko yarub lislaam jàngal ko sharia ba mu géeju ci loolu nga xam ne moo doonoon jéego bu njëkk ci liggéeyu Cheikhul Khadim te mooy al ilmu naafi moom lañ jiital ci moom ginnaaw bi loolu àggee it la ca tegu di al amalu saalih moom Serigne Abdul Xaadir nekkoon ci loolu mbooleem luñ ko jàngal ak mbooleem luñ ko yar ci lu baax mu taxawoon temm ci jëfe ko ba loola moo ko jox melokaan yi nga xam ne mooy melokaan yi ñuy yéem ci moom ci melokaanu nitu yàlla kon moom mën nañoo wax ne doomi Cheikhul Khadim la waajuram waajuru Cheikhul Khadim ak maami Serigne Abdou Khadir bokk lépp muy Serigne Bousso bi waaye ñu jaarale ko ci jaaruwaay boobu mu teel a wattu lool alquran ñu jàngal ko xam-xam ba mu géeju ci waaye nag mu am ay melo yoo xam ne daf ko melowoo ci ak njëlbeenam ba ni mu doone mag loolu nag dañuy fàttali li Serigne Moussa Ka doon tagge Cheikhul Khadim waajuram wa loolu dafa am ci nit yàlla yi ñu ko sunu borom di jagleel te mooy melo woo xam ne ci sa njëlbeen la topp ba ngay doon mag Muhammadul Bushayri tagge woon na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alifa nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakada nujabaau sëñ Moussa Ka nag moom bi muy tagg Cheikhul Khadim ci melo woowu dafa wax ne dëggug Bàmba ga ak diine bi jaaw ba yokku ko nga xam ne moom ci njëlbeenam dëggu gi nekkoon ci moom diine gi nekkoon ci moom xam-xam bi nekkoon ci moom sell gi nekk ci moom dëggu gi nekk ci moom amul dara lu ci yokk nga xam ne dafa jug rek àgg ca dayoo ba te diineem ji ak maanoom nga am ba yàqu ko te xam-xam ba ak sellal ga sañ-sañ ba yàqu ko sëñ Abdul Xaadir nag moom it ci njëlbeenam ñi nga xam ne suñu borom daf koo boole woon ak ñoom ñu bokkoon ak moom nekk ci ay barabi jàngukaay da cee bari ñu seere ci moom loo xam ne ñi nga xam ne biñ koy xam dem na ba doon mag lañ xam ci moom ñooña moom lañ doon seere ci moom ci njëlbeenam te mooy doonoon ku teel a tënku ci sunna loolu nag ma ngi ko royee ci waajurum ba ni ko mboolem doomi Serigne Touba yi royee ca moom Cheikhul Khadim radiallahu anhu ku ne xam na ne mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon ak moom tey bind ci moom li ëpp yi liñ koy tagge mooy sunni doonoon koo xam ne léppam daf ko tënkoon ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam même moom ci am njàngaleem dañuy delloowaat ci loolu Sëñ Abdul Xaadir nag dafa ràññeeku woon ci loolu moom ràññeeku goo xam ne ñu bari wet googu lañ gën a miin ci moom waaye yeneen wet yi nga xam ne dañ koy soxla yépp wet gu ci nekk amoon na ci ab cër boo xam ne ñi jaxasoo nag moom seere nañ ci moom loolu suñ ne nag ci njëlbeenam la amee woon melo yooyu te mooy teel a ràññee lan mooy xaqiiqa ak lan mooy sharia nga xam ne daawu ko jaawale leen lu ci nekkin mu jox ko àqam leen lu ci nekk mu di ko dunde nañ ko war a dunde ndax ku ne xam na ni Cheikhul Khadim boo demee ci Masalikul Jinaan dañu fay jàngal ci bayit yoo xam ne day indi waxi imam Malik ci diggante xaqiiqa ak tasawuf di ñaari mbir yoo xam ne kenn mënu cee dem bàyyi moroomam nit ki mënta dund lii bàyyi lii faaw mu boole leen ñoom ñaar wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa nga xam ne kon xaqiqa ak sharia faaw dañuy ànd ku leen bëgg a tàqale sëriñ bi day wax ne ku bëgg a xuus ci géejug sharia te xuuse woo ko gaalug xaqiqa nee na yaa ngi xuus ci géejug alkande ku bëgg a xuus ci géejug xaqiqa
te xuuse woo ko gaaluk sharia nee na yaa ngi xuus yi géejug alkande loolu nag lu bari ci nit ci sufiyanke yi dañuy am jafe-jafe ci déggin woowu sëñ Abdul Xaadir nag dafa am ci xam ne dafa nekkoon ak moom ci njëlbeenam booba yàgg na ku ñuy wax sëñ Seex Njaay Xari Buso bis lay nettali di wax ne lim na sax ay nit ñu nekkoon ca barab boobee daan ne dañoo mas a toog ak sëñ Abdul Xaadir nee na sëñ Abdul Xaadir di togg warga ba yàgg am ñu toog ci jataay bi am ku ne man de yërëm naa murit boo xam ne dafa yor alalam bàyyi fi Tuubaa ne day aji ji màkk ne dafa ko wax loolu ci jataay bi lim na nag ay kilifa yu bari yu nekkoon ci jataay ba waaye loolu amul yitteelut li yitteel rek mooy njàngale mi sëñ Abdul Xaadir indi ci jataay boobu nee na bi mu waxee loolu sëñ Seex Njaay nee na ñu daal di gis sëñ Abdul Xaadir xar kanam bi ni mu soppi koo fi saasa ba daanaka ni mu àggalee warga wi mu doon togg sax taxul ñu xam ko nee na bi ñu noppee ba moom daal di noppi daal di génn dem ñu toog ab diir nag ba ker gi tàmbulee sedd mu daal di dellu siwaat nee na bi mu dellu see daal di nuyoo ne asalaamaaleykum nee na man maa ko fay maa ne ko waaleykum salaam mu daal di taxaw rek daal di ne waat asalaamaaleykum ma fayaat ko mu taxaw ba muy ñetti yoon ma ne ko kii nuyoo na jàll si nee na bi mu jàll see ñu daal di bëgg a soppi suñuy jataay mu ne déedéet toog leen dafa am tuuti rek lu ma bëgg ñu waxtaane ko daal ne ci bëccëg bi ñuy togg warga dafa am dof boo xam ne jinne daf koo sadd mu wax loo xam ne moom ma ko wax nekkul foofa te la ma waxi demeewul noonu ma bëgg leen a leeral nag diggante xaqiqa ak sharia ni ñu demee daan na xaqiqa dax la dax nag mënoo koo am te amoo meew moo xam ne dara kooju ko nga wayal ko ba mu way nga tonni niiw la doo ko mën a am dax sharia nag mooy meew moomu noonu mu ko nettalee boo demee ci Ihya Ulumuddin bu imaamul Ghazali noonu la ko jàngalee nga gis ne kon moom dafa tënku woon ci njàngaleem lislaam nga xam ne kon mbir mi du tañax-tañaxi waaye lenn lu ci nekk rek na nga xam na nga koy dundee na nga xam fa ngay teg sa tànk loolu di loo xam ne nee na booba yàgg na bi léegi Cheikh Abdou Khadir di wax loolu lu yàgg-yàgg la ndax booba jamono ya muy wax du jamono yu mujj yi loolu nag daf koo topp ba nga gis ne baat bi nga xam ne moom la gën a siiwee ci kàddoom nga xam ne mooy génn ci làmmiñam lu discours am gàtt-gàtt donte ñetti baat la wala ñeent baat ba doona ko indi muy istiqaama boo delluwaatee ci alquran da ngay gis ne istiqaama moom mooy baat bi nga xam ne saa bu ci nit nekkee rek la taxoon suñu borom indi ko moom ci kaw suuf nekk na ca te mooy tege na ca kaw yoon wa jaddul ci genn wet ëppalut yéesalut moom nag mooy baat bi nga xam ne moom la daan dénk képp ku muy soññi baat boobu rek ci la lay soññi muy al istiqaama rek istiqaama boobu nga xam ne ci la nekkoon nag doon ci soññee doo ko juróoloon ak rafet njort ci mbooleem jaami yàlla yi du ñaaw njort ci kenn jàpp ne moom li mu nekk rek ci la ñëpp nekk nga xam ne saa bu déggee lu wuuteeg loola it da koy jàppee kii maanu suñu borom waaye du tuumaal ka xew-xew ba dal ci kawam saa bu déggee ab safaan nii day jàpp ne loolu moom yeneen i mbir la waaye du tëb rek jàpp ne lii moom lu war a am la kilifa dafa may nettali ci lu yàggu dara rek koo xam ne dañoo toog di waxtaan nii ñaari kilifa yoo xam ne kenn ki yàlla na ko yàlla dolli yërmande daa am koo xam ne dañu yàq ab deram ci Sëñ Abdul Xaadir dañu yàq ab deram ci moom nag yàlla daf ko dimbali woon ba lépp loo ñëw ci moom wax ko ci nit bay boo nga assumer ses responsabilités nga xam ne bu koo ko ñëwee dana ko wax te dana ne ko yàq ko wax gis nga doxiin woowu lu mën a régler problème jamono la nit ki saa bu ñëwee ci yow di wax te mu wóor ko ni li muy wax bu kam muy wax ci moom bu ñëwee danga ko wax dana assumer ay responsabilités am wala bu dee du lu wér wala lu yàq du ko wax kooka ñëw ci moom wax ko ci kilifa ab safaan ne ko daal moom wax ko daal ab safaan gisagut kilifa ga waaye daa gis ñaari kilifa yu ko xam ne leen diw de moom dégg naa day def nangam ak nangam ñooñee di ay defarkat kenn ki mu doon waxal ne ko te nga laaj sëñ bi moom moo ma koy gën a xam de mu laaj sëñ bi ne ko man ne sëñ bi loolu damaa yaakaar ne
yàqkat yi rek ñooy wax mu daan ne waa foogoon naa ko ci moom de loolu bi ñu ko waxee yaakaaru moo ne jikkoom la daal di génnaat ci loolu ba set ci wicc waaye ka ko waxoon nag ba mu ñëwee da ko di jaat nga xam ne moom li ñuy wax jëw wala yàq deru doomu aadama kenn du ko def ci kanamam yow mii kat diw mii nee na nangam ak nangam ci yow saa boo waxee ni ci nit dara bu ñëwee mu àggee ko noonu loolu dana ko dimbali ba kenn du dox digganteem ak ay bokkam waaye kenn du dox digganteem ak njabootam loolu bokkoon na ci melo yi nga xam ne suñu borom da ko defaloon mu doonoon koo xam ne nag li ñuy wax saalix maanaam nit ku defaru koo xam ne sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg sa bopp ak sa digganteeg doomu aadama yi na yàlla bëgg mu mel ni lépp meloon na ni te ku ne xam na ni képp ku yàlla mas a yónni ci kaw suuf benn muhimma la ko jox benn mission la ko jox te mooy doomu aadama yi ña muy woo ñu defaru seen digganteeg seen borom defaru seen digganteeg seen bopp defaru seen digganteeg seen moroomi doomu aadama yi doonoo nit ku am taqwallah ku am ak ragal yàlla doonoon ko sopp aw yiw doonoon nit ku laab doonoon ko am ak sàmmonte doonoon ko am ak maandu te wakkilu ci yàlla doonoon koo xam ne it lépp lu mu xam ci lu baax du ko denc dana ko tegtal nit ñi ngir ñu jariñoo ko doonoon jëmm joo xam ne it ab xolam adduna amu ci ab cër lu toll ne fepp suuf wan gi mu wanoon ginnaaw adduna it muy dëddu ci dégginu Cheikhul Xadim nga xam ne mooy sab xol daray adduna du ci aju ba dox sa digganteeg la war sa digganteeg sa borom moom ak dëddoom adduna ay waxam ak i jëfam ñoo ko doon seere wakiilu gi ci digganteem ak borom xam ne dañuy fekk xew-xew yi dañuy nettali luy seere loolu nga xam ne day dem ba këram day am yitte joo xam ne du mën a ñàkk waaye buñ ko tegtalee mbokk mu ko mën a te ku ne xam na ni li ñuy tuddee xard muy leb boo demee ci fiq fuqaha yi dañ koy jàngale manduub la luñ sopp la ngir bari gum bari aw yiw ba am na ñoo xam ne moom lañ jiital ci saraxe maanaam nit am soxla ni nga lebal ko am na ñoo xam ne dañuy wax ne moom lañ tuyaaba moom lañ jiital ci saraxe xëy na nit ñi nag ñoo yàq seen i jikko ba ponk boobu xaw a màbb ndax koo lebal du la fay waaye lu am solo la ci lislaam daala dem bañ di ko tegtal koo xam ne bu demee mu mën koo lebal waaye moom daf daan wax ne lépp jiitu yàlla ci mbir la day xaar yàlla ba mu agsi rek lépp jiitu yàlla ci mbir la loolu tawakkul la tawakkul nag ak tawakkul dañuy wax ne wuute nañ lool tawakkul moom mooy da ngay nekk ca la nga war a nekk ba noppi bàyyee mbiri yàlla tawakkul nag bu dee da ngaa toog rek nekku ne da ngay xaar yàlla sidna Omar am na ku ko defoon waaye ca jàkka ja wax ne ab yar la fab caw ko ne ko demal nga liggéey asamaan si du taw wurus du taw xaalis da ngay ne ci li nga war a nekk ba noppi bàyyi lépp yàlla Sëñ Abdou Khadre nag daa nekkoon ci li war a nekk lépp ba noppi bàyyee mbiri yàlla loolu mooy tawakkul doonoon jëmm joo xam ne it mutawaadi la woon koo xam ne foo ko fekk dafay toroxlu tashabbuh yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi ñoom lay nuru ci comportement ci wax ci jëf ci lépp doonoon ko mën a muñit nag man ngaa muñ nag moo ko yóbbee woon loolu yitte yoo xam ne bu tàbbee ci noppi mbokk yi ak taalibe yi ñu faj ko nga mën a muñ ngir xaar yàlla ak jébbal ko sa mbir moo tax it yàlla noonu la daan réglé ay mbiram xam nga boo demee ci maqamatul Hariri li ñuy tuddee annaab muy baa bu maanaam ñaan gi muy ñaan tey wooyee suñu borom raasiqu naab maanaam yàlla ni mu wërsëgale ab jaamam boo ko dénkee sa bopp bu joxee foofu misaal li ñuy wax baa fii ne bu amee doom baaxoñ laa bëgg a wax de su amee doom xam nga moom dafa ñuul ayu bis gu njëkk googu dañuy wax ne doom yi dañuy weex tàll su ko defee da leen di gedd jàpp ne duñ ay cuujam ayug bis nag goo xam ne maanaam yaay ji ñëwut ci doom yi wala baay ji xool si leen mën nañoo faatu waaye ñoom ni leen suñu borom di wërsëgale fañ tëdd ci seen tàgg ma suñu xiifee dañuy ŋarek suñu borom moo yebal weñ yi ñuy dugg ci seen biir ba ñu regg ñu daal di ñepp ba ayug bis gi mat ba melokaanu wa nga xam ne mooy seen melokaanu wayjur dellu siwaat ci ñoom seeni wayjur doog a ñëw jëlaat leen
moo tax ñoom dañuy woo suñu borom ci raasiqu naat nga xam ne moom mi nga xam ne moo leen di fekkee ci seen i tàgg di leen wërsëgal noonu ñu dénkee seen bopp yàlla soo ko dénkee noonu sa bopp yàlla féete la fépp waaye nag yàlla am na fayda ju toll ne da ngay def la nga man mu féete la ci la nga mënul waaye saa boo bàyyee la nga man mu seetaan la da ngay def li nga man gis nga picc yi mën a naaw dañuy xëy dem bu ñuy dem nag dañ ab xiif la ñuy yóbbu waaye bu ñuy wàcc dañuy regg noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee ñoom ñi mënta naaw nag da yebal weñ yi ñu fekk si leen fi dugg ci seen i biir bañ regg buñ demee bi mën a naaw mu bàyyi leen ñu dem ku ci mën a naaw te demoo it kenn du dugg sa biir loolu mooy wakiilu ci yàlla ne ca la nga war a nekk ba noppi nag bàyyee yàlla li nga xam ne mooy mbirum boppam doonoon jëmm joo xam ne it la waykat boo waxoon ci moom rek ma in taaxara an adaai faridatin fi waqtiha al muxtaari inda al axdar yi maanaam doonoon koo xam day fuglanteeg waxtu yi suñu borom yi day fuglanteeg waxtu noonu Cheikhul Xadim doon jàngalee ci sunu fonk waxtu suñu digganteeg suñu borom dem bay wax ne képp koo xam ne tardé nga julli waxtu ca muxtaar ma ci lu dul benn ngànt bàkkar gënu koo màgg Sëñ Abdul Xaadir dañ lay nettali léeg-léeg dañ lay nettali ci moom loo xam ne soo bàyyiwut xel njàngaleem lislaam mi ne ci biir nettali bi da ngay jàpp ne kii nit ku xoromu la koo xam ne nettali bi mën nga koo gisee neneen te fekk la ca mat a jàng rek mooy wàllu lislaam wax nañ ne biñ ko njëkkee monteel climatiseur yi nga xam ne dañ koy def ci kër yi ngir aw tàngoor waxtu wi mu daan fuglu maanaam waxtu wi nga xam ne ndax moom sunna sa daa àggoon ci li ñuy tuddee xaylu la bu jëlee tusaar ba noppi day fatu xiilu fa inna sheytaana la yaqiilu biñ ko monteelee mu gis ne heure bi waxtu wi mu daan jug ngir waajal waxtu wi retard na 5 minutes wax nañ ne dafa wax ne lii sheytaane la nañ ko dindi maanaam xoolatul njariñ leeg tàngoor wi muy fegak waaye moom li muy xool rek mooy dox gi mu dox digganteem ak waxtu wi nga xam ne moom daan fuglu digganteem ak boroomam loolu lu mat a bàyyi xel la ci moom moo tax digganteem ak waxtu fonkoon na ko lool nga xam ne yitteem doonutoon dara dul jaamu boroomam subhaanahu wa taala àggoon na ci digganteem ak jàkk ji muy julleeg jumaa ji muy jullee ay nattukaayam mooy dogi alxuraan yi muy jàng ab waññam loolu nag mag ñi bari woon na ci ñoom ndax dafa dem ci barab di fa gane waxtu julli jot ñu dem ca jàkka ja bi ñu wàññi ko ñu di ko masawu ci soriwaay bi diggante fi mu dal ak jàkka ji mu ne leen soreewut ndax li may tari bu ma jógee sama kër dem ca jàkka ja moom laa tari agsi nga gis ne moom distance yi moom nattewu ko ay yi ñu koy natte ñun waaye moom am na yeneen ñu mu koy natte doonoon jëmm ju tedd te tabe nag doonoon ku mën a teral gan doonoon ku mën a dimbulee ci zaahir ak ci baatin ci loolu dafa am sëñ Ibrahima Bousso moom moo ko nettali sëñ Ibrahima Bousso sëñ Masamba Kan ni mooy waajuram moo ko soxna Aminte mi jur sëñ Abdou Khadir ñoo bokk ndey ak baay sëñ Abdou Khadir daf daan def tabaadulu ziyaaraat daf daan bari lu muy gane ji ay nit daanaka da ci daan nekk ba alxames mu gontu fanaan si Tuuba bu xëyee jiite jumaa ji ci ajjuma ji bu jàllee mu delluwaat loolu dafa bari lu mu ko daan def bari dëkk yoo xam ne daf leen daan gane ci loolu lépp na ngir dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am bis boo xam ne dafa jëm Saalum ci ngan bi mu rombee Daaru Salaam bukki barga ñu ne ko sëñ Abdul Ahad a ngi fi mu ne kon na jàdd siyaare ko bi mu jàddee siyaare sëñ Abdul Ahad sëñ Abdul Ahad ba koo téye mu ne ko sama kàddu de daf maa raw ci barab waaye lu weesu ajjuma day jàppal bis bu la soob ma ñëw gànne la ba bam lay soob xoolal foofu nim nangoo kilifteef ak li sëñ Abdul Ahad doon ci moom waaye xam na ni kàddu lu foor la ci ab jullit te bu ko waxee kàddoom googu ko raw sëñ Blaat moo koy njëkk a jox ndigalul mu jàll sëñ Blaat daat koy jox ndigal mu jàll daal di jàpp bis nag bi mu wàññi ko ba ñëw bi muy demaatit dafa ñëw ci sëñ Fallu tàggu ko daa ñëw ci sëñ Fallu tàggu ko ba tey kilifteef gis nga ko
kilifteef ci sëñ Abdul Ahad la jëm ñoo bokk wenn waajur waaye sëñ Fallu mi fi nekk di seen kilifa ca la dem tàggu ji ko sëñ Ibrahima Bousso nag mi ma ko nettali nee na bi mu demee ci sëñ Fallu tàggu ko sëñ Fallu da koo boolee góor gu ñuy wax Baye Mbay Ngom ne ko na ko santu sëñ Ibra it daa bokkoon ca ña àndoon ak sëñ Abdul Xaadir ci ngan googu nee na biñ dikkee ba ak si Daaru Salaam ñi ngi fekk sëñ Abdul Ahad ci yéen bi mu sóonu ñu daal di nuyoo mu daal di ànd ak sëñ Abdul Xaadir daal di ko yóbbu dalal ko ci biir daal di dellu siwaat ci yéen bi woo nag góor googu yi nga xam ne mooy sëñ Mbay Ngom mi ko sëñ Fallu booleel nee na daal di yëkkati ñeenti junni ne ko kaay mu yónni la ci sëñ Abdu boo demee ne ko ñeenti junni yi kat du addiya du bor du ab sarax du ak may waaye dama ko bëgg a jox ngir bu ëllëgee mu seeral ma ni taalibe sëñ Tuubaa la sëñ Ibra nee na maa ngi toog nee na sëñ Mbay Ngom daal di ñëw ci sëñ Abdul Xaadir wax ko sëñ Abdul Xaadir ne ko loolu mag a koy waxal boppam daal di jug moom it bëgg a ñëw ci sëñ Abdul Ahad nee na sëñ Mbay daal di daw siwaat ci sëñ Abdul Ahad ne ko sëñ Abdu kat nee na loolu mag a koy waxal boppam te mi ngi ñëw nee na sëñ Abdul Ahad daal di jug ñu dajee ci diggante bi nee na biñ dajee sëñ Abdul Ahad daal di koy waxaat loolu ne ko dama ne ko ñeenti junni du addiya du ak may du sarax du bor waaye dama bëgg bu ëllëgee nga seeral ma ni taalibe sëñ Tuubaa la nee na sëñ Abdul Xaadir daal di jël ñeenti junni yi ne tekk ab diir daal di ne ko bu ëllëgee maa koy seere loolu nag lañ ca mën a déggee moom daa yaatu maanaam sëñ Abdul Ahad maanaam dañoo jubloo jàngal rek ñun ne war nañuy góor-góorlu ci fàggu luy tax ñu mën a am seere ëllëg ci ne taalibe sëñ Tuubaa lañ maanaam dafa jubloo jàngale waaye ñu déggee ci ne sëñ Abdul Xaadir it nag mën naa seereel nit ëllëg ne taalibe sëñ Tuubaa nga waaw ñu déggee ci loolu nag ab soññi la ci ñun ñi nga xam ne sëñ Abdu moom seenuñ pëndam cër ba mu am ci doon doomi sëñ Tuubaa yàlla jagleeluñu ko farlu gu mu amoon ci digganteem ak boroomam ak wilaaya ga yàlla jagleeluñu ko ba noppi muy xiinte woon ni maanaam dafa bëgg ñu seereel ko ne ëllëg taalibe sëñ Tuubaa la loola mi ngi ñuy soññ de mi ngi ñuy soññ bu baax a baax waaye sëñ Abdul Xaadir mi ngi koy waxalit mi ngi ñuy wan ne kii kat am na cër ci sëñ Tuubaa boo xam ne ëllëg yow mal xeem mën na faa taxaw seere nit loolu nag am na yeneen xew-xew yu ko firndeel yu baree bari yoo xam ne diggam ak taalibe yi la noonu mu daan def nga xam ne daf daan gane ji fu mas a dem gane ji ñooña buy gontu di ñibbi day dem siyaare ji armeel ya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan digle ji xol day xumaag alxalbu tasda'u kama yasda'u alxadid saxaaba yi ne ko wa ma jilaa'uha ya rasulallah mu ne tilaawatul quran wa ziyaaratul xubuur bu xol xumaagee la koy xacce mooy jàng alquran ak siyaare ji bàmmeel yi armeel yi sëñ Abdul Xaadir da ko daan def gis nga ajjuma yor bi daan ñëw ci ku tedd ki daal di siyaare delluwaat bu waxtu julli jotee mu ñëw jiite fu mas a dem di gane ji noonu lay def siyaare ji armeel ya wax nañu ci la daramaan gii nag la dem gane ji leen bay ñibbi ànd ak ñoom siyaare armeel ya bay wàññeeku daal di taxaw mbooloo mépp taxaw mu ne ku leen fekk fi ñu tëdd di tey ji ñoom xam nañ ne am nañ gan loolu nag day firndeel kon la sëñ Abdul Ahad doon waxanteeg moom am na yeneen yu koy firndeel am na yeneen xew-xew yoo xam ne day méngoog loolu ba tey ci yuñ koy yëgal yoo xam ne xëy na yëgle ba du agsi waaye saa bu demee ba jot ci day wax ne moom day yëg ne ni maa ngi koy doog a yëg dafa am mbokk mu wàññiku moo xam ne dañoo yónni ndaw ngir mu yëgal ko benn ndaw la agsi wut wala kam ko wax ko sëriñ bi sëñ bi demee ba yëg ko moom sëñ Abdul Xaadir laajte ñu ne ko yabaloon nañ fi ndaw ngir mu yëgle si ko mu daal di ñaan ba noppi daal ne ku dem fu mu tëdd moom xam na ni maa ngi koy doog a yëg ku ko fekk fu mu tëdd moom xam na ni maa ngi koy doog a yëg loolu lépp nag ay mbir la yoo xam ne kon sunni boobu nga xam ne moom moo ràññee ko ci moom nga xam ne moom la ñëpp di seere ci moom teewul am na yeneeni wet yoo xam ne la nit ñi di xiintewoo ci ak taalibe ci pas-pas seen digganteeg sayxul xadiim ba am cër boo xam ne cëru baatin la am cër boo xam ne seen digganteeg seen borom la moom cër yooyee fàggoo na ko ci digganteem ak sëriñ bi ci ñi nga xam ne ñoom la fi nekkaloon ñuy ay kilifaam
bokk ñoom Cheikhul Khadim ndax ñoom wilaaya gi doon doomi Sëriñ Tuubaa benn la ci ñaareel ba it nag la mag ña defoon ba am lañ am ci sëriñ bi ñoom ñu def ko ba am li ñu am ci sëriñ bi loolu geneen wilaayatu la moo tax boo gisee mënuñoo yem ak ku dul ñoom li mag ñi doon fàggu ci sëriñ bi moom loolu ñoom dañ koo fàggu ba amee ko na ko mag ñi amee am beneen cër boo xam ne nag seen diggante ak Sëriñ Tuubaa la te loolu moom mag ñi fekkuñ leen ci loolu suñu borom ñoom la ko jagleel moo tax nag faaw ñu raw ko dul ñoom daal loolu ala kulli alin moom xel da ko nangu sax moom mu doonoon nag jëmm joo xam ne sunu boroom dogaloon na képp ku mu jiite julli ñu jéggal la sunu boroom defoon na ci moom loo xam ne képp ku mu jiite ñu jéggal la waaw alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah loolu nag gis nga ni mu dimbulee yoonu murid wi ñaata at la méngoo jumaay Cheikhul Khadim ji di fi jiite ajjuma ñaata at la méngoo ñu féetale ko mépp mbokk mu fi bàyyi ko moo lay taxawu ñaata at la méngoo képp ku ganee jamono moo lay jox aw tur ñaata at la méngoo li ëpp ci sëy mbokk yi moo koy taxawee nga xam ne am naa mbokk moo xam ne keroog ba mu koy tudd wax nañ dane kii de moom maa ko mag ndax maa tudd yaayam tudd maamam waaw maa tudd yaayam tudd maamam waaw nga xam ne moom moo tudd maam ji tudd yaay ji tudd sët bi mission boobu nga xam ne moom la yore woon daw ci yuqat daw ca tàyyi teew nag mu boole woon kook nag mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak bokki Cheikhul Khadim yi wax nañu daana jug guddi di leen seeti ak i ëddiyaam am na mbokk moo xam ne ba muy ànd ak moom di seeti mbokk yooyu mag ñooñu dana ko kaay ñu ànd nga seetaan sama njula mi damay jula nga xam ne guddi la jug kenn ku nekk mu ñëw fekk la fa nga nekk yëkkati ëddee jox la ko ngir jëmmi Cheikhul Khadim jokk ak bokk ci yow sa diggante ak Serigne Touba loolu la tuddee jula te mooy fàggu aw yiw loolu nag lu mat a bàyyi xel la dem na nag ba li fés waxuma nag li fésut waaye li fés moom tañ xam ko la Cheikhul Khadim amoon ba doon ko defal ay mag moom suñu borom defal na ko te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fii ci Baxdaad loolu nag moom lu fés la loo xam ne boo demee Baxdaad ñu wan la néeg ba mu amoon ci moom it ak jagle goo xam ne bu ma saana toog nii di waxtaan ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi wala muy nettali benn xaswa ci xasawaat yi da ngay jàpp ne kii moom ci digg xare ba la nekkoon boole kook nag yitte woo woon mbiri jullit ñi saa bu ma saana sëlmal fajar wax na ne day wëlbatiku ne mbokk mu ngeen fi yëg mu nekk ci ay jafe-jafe ngeen wax ko ñu defal ko ñaan xoolal magam ju tedd jooje di sëriñ Abdul Ahad keroog bi ñu koy waajal fii ci daaray Kaamil wax nañ ne nit ñi jaaxle lool mu jékki-jékki ne ana jullit ñi ci Palestine fu ngeen xam seen jafe-jafe fu mu toll nga xam ne lu mbir tartar rek lu mbir tartar dana delloowaat nit ñi ci yàlla wan leen ne yàlla doo nga fi nekk wan leen ni dañoo war a fàttaliku suñu bokki jullit ñi wax nañ ne keroog bi ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Fadel maanaam li ñu tudde sarax mag ñi dañoo toog di waxtaan nii ci sëñ Fallu di waxtaan ci ay mbiram kon a xam na ne sëñ Falloo ki ngëneelam sëñ Falloo ki baatinam sëñ Falloo ki xarbaaxam waxtaane ko du doy du jeex nee na ñu toog di waxtaan bañ nodd sëñ Abdul Xaadir ne leen lu mën a xew daal moom jàmbaar la joo xam ne dafa nekkoon cib toolam di bay ba wàcc ku nekkoon cib tool nag di bay ba wàcc ku koy waxtaane ba booyal soo delloo da nga ñàkk aw lay daal di soññee julli lu toll ne tarfatal ayni ci sharia moom daw ko mu ñaale waaye nag teewul ñi mu war a jox cër ñëpp jox na leen ko fam war a teg Sëñ Tuubaa teg na ko fa mu war a teg njabootam gi teg na leen fa mu war a teg mag ñi teg na leen fa mu war a teg taalibe yi teg na leen fa waaye teewul nag fi Sëñ Tuubaa bëggoon ñu nekk fa moom daf caa nekkoon nekk gu fees goo xam ne kenn mënu ko caa dévier kenn mënu ko caa jàddaloo demoon na bàgg ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan ida raaytumu rajula yaataadu l masjida fashhadu lahu bil iman su ngeen gisee nit muy baagante jàkka ja ak a ñëw ba yeboo ngeen seeral ko ak gëm yàlla
loolu mandarga la muy tegtal ak gëm yàlla moom nag doon na natte ab xaritam ak soppeem ci sàppes jàkka ji ku muy gis ci jàkka ji mënee suta wax ci yow ayib dem nañ ba am na jëmm joo xam ne wax nañ ne dañoo yàqoon ci moom ab deram am na ñu ne sax ki njiitu réew la dañoo yàqoon ci moom ab deram waaye ku xam sëñ Abdul Xaadir moo ko xelal ne ko fexeel ba bu waxtu julli jotee laaj ko sijaada wax nañ ne ba mu ko laajee la noppee nongoo dégg te ñu wax ci moom ayib saa bu ñu waxee danaan lu mën a xew rek ab julli la de ndax bi waxtu julli jotee laaj na sijaada kon njort lu rafet li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa daan digal taalibe yi ak tënku ci lislaam tënku ci xaqiqa maanaam muy ak taalibe ci ñetti musallas bii nga xam ne moom laa ubbee woon léegi muy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi mën nañ Sëñ Abdul Xaadir ci la tënkoon ak dundam ci loolu la nekkoon kon nag buñ ko dee fàttaliku jëm ci bisam mu doon jëmm joo xam ne yoonu murid wépp xam nañ muhimma bu am solo bi mu leen yoraloon ku mel noonu bu ko sëñ bi waajalee jataay bu mel nii te ëllëg rek di bisam xëy na njaboot geek taalibe yeeg ñëpp a ngi koy waajal waaye nii ma ko waajalee nii ci guddik ajjuma gi day mel ne méngoo na lool ak ni nga xam ne noonu la sëñ Abdul Xaadir doon dunde ndax wax nañ ni guddik ajjuma ci la daan waxtaane saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain te bu ci daan nekk daanaka ba fajar jot kon day mel ne jalsa bi muy jataay bii nga xam ne sëriñ bi amal na ko mën nañ koo méngale ak jataay yooyee mu daan amal ci jàkkaam joojee kon ñi ngi ñaan sa borom yéegal ko ci jàkkaam joojee kon sëriñ bi xam naa ni ngir bañ a guddal dañ ñaan suñu borom mu fayal ñu ko te fayal ñu la ngeen ji payit yow mi ñu may force bi ci ñu mën a am jataay bu mel nii donte benn jikko rek lañ fàttali ko ci moom mën nañ ko yóbbaloo ba ñu dajewaat fii déwén ngir jëmmam ci ñi ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala sunu jataay bi mu boole ko ci jataay yi mu gën a gërëm di ñaanaat it suñu Abdou Samad sunu borom gën ko dëgëral gën ko fee yàggal yéene yu sell yi ak jataay yu am solo yii lim ci bëgg yàlla xam na ko yàlla àggale fu kawe njortam ci barke Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر